Djibril mi di sa werakaan moo lay woy te di la dagaan duray Musaa Ka may werakaan ndax yàlla naatal xarnu bi xamoo ne reefal laa bawoo xamoo ne sax moom lay ndamoo nun Bamba rek la nuy sagoo moo nuy sigil ci xarnu bi nun Bamba rek la nu xam buur yàlla mi rek la nu gëm refande moom amul lu bon yàlla na nu mujj ci xarnu bi. asalaamaaleykum yéen mbokk jullit yi asalaamaaleykum yéen mbokk taalibi ci ndigalul ak Cheikh Mamadou Mountakha Bassir xalifa général kull murid mi ñëpp nag di ñaan leeg ak yégale Serigne Djibi Ndour Mame Thierno Serigne Djibi Ndour Mame Thierno bu Touba Refane jàngatu xasaayid bu ñu ràññee lool mbokk yi moom nag moo leen di yégal tey di leen woo ci guddi gu màgg guddi gu tedd nag goo xam ne mi ngi ko fas yéene amal waajal 18 safar màggalu Serigne Bamba gu mag gi waataay woowu nag mbokk yi Serigne Djibi ne mi ngi ko fas yéene amal di samedi di yemook le 18 septembre 2021 bés ba nag mbokk yi ñu ne fan lay amee ñu ne xanaa maison de la culture Douta en face mairie Medina fa la ñu koy amale incha allahu rabbi kon nag mbokk yi bés baa ngi noonu le nanu ko bokk waajal bés ba nag mbokk yi ñu ne ñan lañ ko parrainé di maanaam ñi nga xam ne ñoom lañu ko tuddee ñu ne xanaa monsieur Djibril Thiaw maire de Touba Refane Asiad Ababacar Dione Serigne Modou Tine pharmacien Mbaye Faye Ficelle ak ku ci mel ne Alhaji Ñing transporteur Bada Dione Tilène ak ku ci mel ne Serigne Saliou Faye Touba Refane Serigne Mbacké Sylla ak ku ci mel ne Serigne Daouda Sarr président Assad Serigne Ibratin Italie Modou Sow Italie Pape Diop France Baye Serigne Tine taximaani Serigne Touba yi Canal 4 kon nag mbokk yi para yaa ngi noonu marraine ya ku ci mel ne soxna Koddu Maam Jaara ajaratu soxna Seynabou Tall moom Serigne Fallou restauratrice ci Colobane Yadda Tambédou restauratrice Parcelles soxna Khady Babou restauratrice Centenaire kon nag mbokk yi bis baa ngi noonu bés ba nag mbokk yi danañ ci rendre hommage fàttaliku ak ñaanal la ku ci mel ne oustaz Serigne Abdoulaye Faye bu Touba Refane ak ku ci mel ne imam Serigne Aline Dione incha allahu rabbi bés ba nag mbokk yi noo ngi ci invité mboolee waa kuréelu Miftahul Xuyoor wal Maram ànd liggéey Serigne Cheikh moom Serigne Salih Mbacké ak mboolee waa daayira Xadaayixul Fadaayili soppe Serigne Salih Mbacké daayira Asaabu Ceneer li xidmat li xadim rawatina mbooleem kuréelu xasaayid yëpp nag bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn tayit bàyyiwunu ñenn programme ba nag mbokk yi daanu ko door 20h incha allahu rabbi ca wàllum njàng ma ku ci mel ne Serigne Mame Moxtin nag dana fa jàng incha allahu rabbi waaye noo ngi ci woo mbooleem jàngatu xasaayid yëpp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn tayit bàyyiwunu ñenn kon nag mbokk yi bis baa ngi noonu noonu ko bokk waajal 18 safar màggal gi ñëpp di sawar waataay waa ngi noonu ñu ne kan nag moo ko woote ñu ne xanaa Serigne Djibi Ndour Mame Thierno jàngatu xasida bu Touba Refane fas yéene ko amal ndiki samedi nag le 18 septembre 2021 ma ngi amee nag mbokk yi ca maison de la culture Douta en face mairie Medina fa la ñu koy amale Serigne Djibi ne moo ngi ci woo ñëpp nag bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn tayit bàyyiwul ñenn rax ci dooli nag mbokk yi xam nga ne que bés bi nag dañu ko fas yéene ànd ak ñi nga xam ne nag ñoo koy sponsorisé bokk na ci nag ñu ci mel ne BMP TV Bawol Média Production ak ñi nga xam ne ñoo di waa kër Serigne Fallou Faye frère nekk nag ca Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr ñoo ngi jaay matelas di jaay nag ay sièges plastique en gros et détail seexan ba nag moo di Serigne Aline Faye mën ngeen ko woon ci numéro bi la 77 638 41 03 76 679 73 61 rax ci dooli nag bokk yi ñi nga xam ne nag ñoo di Bawol Déco lépp luy màggal di gàmmu mariage ba ci ngénte ak bépp cérémonie boo xam ne am ngeen ko ngir bëgg nag décoration bu mucc ayib ñoom daal ñoo ca gaaw ñoo ca man Bawol Déco man ngeen a jokkoo ak ñoom ci numéro yi El Hadj Faye 76 684 89 45 Mame Saliou Sow 78 281 86 33 wala El Hadj Mbaye Ñing 78 401 61 46 waa Daaru Salaam Déco noo ngi yëngu nag ci lépp loo xam ne day taaral kër lépp lu jëm nag ci décoration kër yéen ñi nga xam ne yéen a yitewoo nag ay fauteuil yu baax nag yu mucc ayib am nañu ko ña nga nekk ci Medina rue 11 Angle Blaise Diagne te Siana Badi Serigne Mamoun Ndour jokkoo leen ak moom ci numéro bi 76 287 37 15 kon nag mbokk yi bés baa ngi noonu du leen ni kenn lépp ñëpp la lu nay ku ne nga ca nanu ko bokk waajal app nay wute jokko njël ku sopp Serigne Touba jóg nañ te xam magal bàyyi Serigne Saliou Mbacké